ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ànd ak yéen fi nga xamante ni mooy diwaanu Mbour. diwaanu Mbour nag di diwaan boo xamante ni bu ñu ràññee la si wàllu culture rawat na suñu mbokk yi nga xamante ni ay soose lañu di organiser li nga Kankourang moo waral tey ñu ñëw fii nga xamante ni mooy di xel dem tamit si ñi nga xamante ni ay mbokk lañu nekk fële ca Somone di leen nuyu au passage di jiite suñu bi suñu papa Tombo Fane moom mi nga xamante ne aussi responsable la foofu en même temps mu nekk conseiller si mairie bi mu jiite aussi li nga xamante ni mooy vraiment si wàllu soose yi suñu xel day dem ci loolu ñu ngi leen di gërëm di leen sant fas yéene xuus ak yéen si li nga xamante ni moo fi xew ak SomoneActu TV di télé bu nga xamante ni télé Petite Côte la fépp foo xamante ni doomu aadama bi mënoo faa dem SomoneActu TV dina fa dem jëlee la li nga xamante ni moom moo fa xew dégtal la ko ba sa xol sedd kon nag duñ def lu dul xuus si biir programme bi rek xoolal leen lépp loo xamante ni ay ruxal la ay ruxat yoo xamante ni xëy na ki toog di seetaan sax mënu ko gis mais caméra bi dina dugg si biir génne leen loolu lépp pour tegtal leen ko fii ci plateau bi nag plateau bi yaa ngi ngeen di gis dañuy fi dalal ay nit laaj leen ñi nga xamante ni mooy programme bi nuñ ko waajalee luñ si jublu ak aussi ban ndax tey boo xoolee tey Mbour dëkk la boo xamante ni tey dëkk bu am tur la si biir Sénégal dëkk bu réer si biir Sénégal kon donc Mbour dafa bokk si dëkk yi nga xamante ni yàlla daf def lu am valeur si wàllu culture ñu di ko jëfe it fu nekk doomu aadama dafa jógee di ñëw di assister li nga xamante ni mooy culture bi nag du fecc ak woy mais am njàngal la si biir ndax am na loo xamante ni xëy na ñi nga xamante ni ñoom ñooy dugg si biir leel bi ñoom ñooy xam ñoom la ñuy jàngal ba ëllëg koo si dajal rek boo da ngay xam ne kii leel nañ ko ndax cër bi mu lay jox moo waral di profité di remercier aussi mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan fii si SomoneActu TV di am mbégte jàkkaarloo waat ak yéen comme ni ñu ko waxee sànq dalal soxna si nga xamante ni moo toog sama wet ginnaaw biñ ko nuyoo dañ koy jox micro bi moom it mu nuyoog téléspectateurs yi bon soxna si ñu ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo ak téléspectateurs yi. salaamaaleykum nuyu naa leen yéen ñëpp ci nekk maa ngi lay jox loxo di la nuyu waaw di rafetlu tamit si émission bi ak jotaay bi ma toog fii maa ngi koy rafetlu bu wér a wér. waaw tey na ñëw fii fay ji si fii ci Diamaguène fekk fa événement bu mel nii muy waajal Kankourang tey ban ngeen si mën a wax tey si bés bi tey jii. waaw ñun daanaka bi mooy 3e édition bi moo nekk 3e édition bi ñoom ñu koy def daanaka man seen invité rek laa bu leen neexoon ñu ne ma doo ñëw kay toog nga wax léegi lii nii li ñu koy def nii dañuy def ay sóoruba 4 sections moo fi nekk section bu nekk day organiser sóoruba léegi nag buñ fi amee ay recette moom la ñuy toog dem jox ko njulli yi nekk ci lël loolu moo waral ñuy def ay organisation ci kiiwu sóoruba yi loolu moo ko waral waaw. waaw wax nga lu am solo ndax lu mel ni boo ko organisé xalaatoo si jël yóbbu sa kër keneen xalaatoo di yóbbu këram nga xalaat ne li ngeen si am da ngeen koy jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si lël yi muy idée bu rafet est-ce que aussi am na ñoo xamante ni aussi ñu ngi leen di jàppale si biir affaire bi comme autorités yi fi nekk autorités yi ndax aussi ñoom ñu ngi def seen devoir si li nga xamante ni moom ngeen di def fii. waaw daanaka su fekkee ne yow yaa ayee loolu yow yaa ayee toog wala da nga organiser sa sóoruba yow yaay xool ñi nga patronel sa bopp yow yaay xool say patronage léegi nag sa patronage bu ñu ñëwee am na ñoo xamante ni lii nii ndax nekku ñoom kese ay groupe la suñu neexee ñoom bu leen neexee dañuy cotiser wala ñu dem gis ay bonne volonté yoo xamante ni ñoom ñoo leen di entraider des fois nga gis ku la may saaku ceeb des fois nga gis ku la may bidon dawlin des fois nga gis ku la may dugub wala may la suukar benn dimanche la nga togg yóbbu cëlal ba njulli yi lekk ci ak salbe yi ndax loolu noonu dañuy wàññil parents njulli yi dimanche bi dañ leen di noppal ci togg bi moo waral ñuy organiser sóoruba yi. waaw jërëjëf parce que mbir mu mel ni tamit du ñàkk aussi ñoo xamante ni da nga leen cité gërëm leen sant leen ci li nga xamante ni moom moo fi xew kon duñu la bàyyi loolu balaa ngay tàggatoo nga gërëm aussi ñi nga war a gërëm si bés bi. waaw man moom daanaka maa ngi gërëm Abdou Fall kii taxaw nii di ñëw Ousseynou Fall laay jaata ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm ndax su ma taxawee fi tey jii ñoom seen jëmm moo tax ma ñëw fi Abdou Fall aw ma fayam Ousseynou Fall aw ma fayam daanaka man ak ñoom maanaam tëdd moo ñuy tàqale waaw sant naa leen gërëm naa leen bu baax a baax waaw.
waaw jërëjëf kaddu yi rafet na ñu ngi lay sant di la gërëm yal na yàlla defal leen li nga xamante ni moo sus seen njort ngeen di ko def at mu jot kon jërëjëf soxna si kontaan nañu waa mbokk yi comme ni leen ko waxee sànq rek ñu ngi aussi si programme bi ba tey dinañu aussi. waaw salaamaaleykum comme mbokk yi ñu ngi ko waxee sànq ñu ngi leen di gërëmaat encore di ñëwaat encore si plateau bi toog ak ki nga xamante ni soxna su Yanja Sy duñ def lu dul bàyyi ko mu présenté boppam wax ñu moom mooy kan nuyoog téléspectateurs yi ñu doog kaa posé ay question soxna si ñu ngi lay nuyu ñu bëggoon nga présenté wu wax ñu yaay kan nuyoog téléspectateurs yi ñu doog a posé question yi. maa ngi leen di ziar maa ngi leen di fay bu baax a baax man la Dior Diaw rakk Abdou Fall moo ma invité si bés bi rafet na trop macha allah ñu ngi rafetlu bés bi di leen ñaanal ñu koy def chaque at te kenn bañ see manqué incha allah. waaw solo si ñu ngi am mbégte jàkkaarloo ak yow fii nii si plateau bi yow da ngay yëngu si wàllu aar ah. ah ok léegi yow si la nga yëngatu. man damay liggéey ci biche laay liggéey tataay mais Abdou Fall ay doomu nday lañ moo am bés jox ma patronage ma déplacé wu jóge 11 ñëw fii. ah d'accord kon yow vraiment da nga nekk seen nit da nga nekk seen nit ñu am si yow vraiment kóllëre goo xamante ni moo tax tey ñu yëkkati patronage jox la nga ñëw assister bés bi kon tey ñu gis ne tey lii nga xamante ni moom moo fi xew di préparation Kankourang laa ko mën a wax fii ci Mbour tey lan nga si wax waa Mbour ak li nga xamante ni aussi ñu ngi lay seetaan rawatina Petite Côte bi nga xamante ni ñoom it dañuy ñëw di participer di seetaan si Kankourang fii ci Mbour. ku ci nekk ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. di leen wax ñu waaj préparé rek te xam ne instant bi ci commencement rek la ñu nekk te si kanam mooy daal incha allah. waaw kon nag du ñàkk aussi am ñoo xamante ni dañ leen gërëm ndax loo gis rek ñu tudd la ko wala nga fekk ko rek am na ñoo xamante ni ñoom dañ laa yëg ba andi la fi kon donc yow ñooñu war nga leen a gërëm kon du ñu bàyyi aussi nga gërëm ñi nga xamante ni ñoom nga bëgg a gërëm si plateau bi. waaw maa ngi lay gërëm yow avant tout yow mi ma dalal di gërëm sama ñaari sœurs yi ma àndal Rama ak Khady di gërëm aussi Abdou Fall ak seen groupe bi ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant. ndax tey lii cër la bu leen neexoon tey ñu bañ ma patronné ne xale la mais tey jii ñi ngi bàyyi seen lépp ñëw ba suñu kër indi ma patronage man tamit du ma def leen lu déplacé wu ñu fekk si leen. waaw jërëjëf xale bi ñu ngi lay jaajëfal ndax aussi yow tamit sa liggéey la ndax bu fekkoon ne da nga am noo mel si ñoom it kon tey di du am kon dem boo demee ba ñu tuddee lii rek kon donc dafa am cër boo xamante ni am nañ ko si yow am nga ko si ñoom kon du def loolu di la gërëm di la sant di la ñaan aussi li nga xamante ni moom nga yëngatu yal na ko yàlla gën a barkeel ba nga gis sa bopp ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo la jigéen jërëjëf kontaan nañu macha allah waaw mbokk yi comme li leen ko waxee woon sànq rek comme duñuy aussi di jóg te ni mooy xeexoo bi fi am kon nag comme li ma leen ko waxee sànq rek dañuy dellu jël tuuti ambiance ñëwaat ci aussi plateau bi am aussi ñeen ñoo xamante ni dañ ñëw fii am lu ñu sànni ay kàddu kon ate
section Antello de Balagola. Masalutana, Malagamela, Wapiko, Malakula. Balangula, Balangula, Fama Usman Seydiwo.
Soroba baa ngi doog a commencé. waaw waaw grand. ah mu ngi doog a commencé nag ku ne nag naka soccu. ñaan coono kaay leen si ginnaaw kaay leen si ginnaaw. kaay leen si ginnaaw.
te xam te boolu dof bi day ko dégg rek lépp cay nekk suñu grand bi grand bu baax la non yéen da ngeen am ay grand yu riche da ngeen am ay grand yu riche Hey!
ko tisi jox ko lu muy ñawloo al numbara ila ngi numbara ni ko e banju wala sargal labi toñalum itama ba mati foye wo den kiloke toñalum bade mandin ko na kam moya abeso al tulo bondi parce que muske bal la balori ngana fona man biya kam foye al bulo ko si ummi ay dara fele tisiri ani manja ko ñol tay bebu kebal la tita mandin ka kebal la biñam ni ko dawda dafe doma toñalum dinala wala sargal la man ka kaya. yalla tol bebe bulo ko si la le inumbara Mugambe kanula Ejugambe kanula Mugambe kanula Mekanula pelibala Mugambe kanula Mekanula Dafe jawele ci ñoom moo tax lu ñu leen naanal doyul dëgg la section bi vraiment ay jàmbaar lañu def nañu loo xamante ne ci cellule bi dañ leen di sant leen gërëm ñu jël parrain bi jox ko ki nga xam ne dafa bokk ci ñoom muy Pape Dieng waaw ànd ak ay doomu ndeyam parce que il faut que ñu waxoon nit ñi xam kan mooy Pape Dieng kan mooy Ousseynou Assane kan mooy Moussa ak sama goro waaw donc walatinna ni mol sida fona foye pour ya kalmota parce que ye kubala mi koy ba Serif Mansali mo yalan tol wala mon tol la ñaaton koti ani be ni koy be sargal la pour yana ñi lumoto donc tol be ba folale parce que wala mo siroti donc mumbina sain wa paté mayma parce que délégation wa lel bi dañu ñew
donc dañ si cité Ndiouga donc mooy président amical jeune Salbé mais dañ ci ànd ak un secrétaire général bi nga xam ne mooy secrétaire général lël bi muy Amadou Gassama donc il faut ñu tàcc turu Daouda Daffé malheureusement donc Zakaria bi représenté waa Thiocé gis nañ ak Moussa Loss ak Almami ñi fi nekk ñëpp waa antenne ba nee na ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax mu des si nga xam mais bu ñu ñëwee ne dañuy sargal kii nu mu tudd Serif Mansal daf ko mérité parce que lu Daouda wax la Serif wax lu Serif wax la Daouda wax Daouda mooy Serif mooy Daouda donc dañuy sant bu baax ki nga xam ne moo koy jox li nga xam ne moom koy jox muy pop Talla mooy jox Serif Mansal yi li ñu koy décorer pom moo ko koy jox waaw. waaw dama ne Fane yow it bul fàtte sa bopp ndax da nga bokk ci délégation ñëw fi ànd ak waa Sissoko Kounda ñu toog nu le yeeg yu rafet yële kon Fane yi waroo fàtte sa bopp bul jëlee fi géwél gi rek ba fàtte sa bopp. non man maay président d'organisation section du Diamé. man damay génn tey Salbé laa dama ñëw comme Salbé tey. nan la demee nag mais ñëwuma pour représenter bureau collectivité man rek dama ñëw comme Salbé. kon jeex na tàkk. waaye dama ne Pathé bu loolu weesoo sunu papa ji toog muy Père Talla moo ngi nii. masul xeex déedéet bëgg cosaan bi déedéet su may nuyu ñaari loxo la may nuyoo te mooy sama kilifa ba ci xale yi kon donc lii ñu lay jox yow yaa koy jox Serif Mansal yi parce que daf ko mérito bismillah acca waa baax na acca pom yaa koy nangu pom si sa xo pom ñëwal géew ñëwagoo de amul loolu ñëwal bàyyi yi ngay def Père Ndiouga gisuma la de Modou Fall président danga koy jox boo koy jox bu ma fàtte de
Zulu.